xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ousmane Sonko ci ab bataaxal bu mu publié di wax ni moo ngi sant bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xaritam waaye di ko sant bu baax a baax moom mi nga xam ni daal dinay féddaliwaat kóllëreem diggante ak moom waaye daal di koy wane tamit ci bépp rek nga xam ne mooy famille Ousmane Sonko ndax doomam ji nga xam ne am na ko ci ab safay daan na ko tudde ki nga xam ne moo di Soxna Ngom Soxna Khady Ngom di waay juru le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko. loolu yi moo tax kon moom Ousmane Sonko daal muy yëgle ak cantam bu baax a baax ci son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii nag man benn jàngat rek laa ci am mooy c'est-à-dire dafay wane ni wax gi nga xam ni nit ñi ñu ngi ko doon wax naan diggante boobu jeex na une fois de plus de leen di wan ni li ngeen doon wax amut ndax nit bu la tuddee doom bu diggante ba jeexee da koy réccu wala ñu bari ci nit ñi moom dañ koy réccu ni su ma xamoon ni diw nii la mel ni du ma ko tuddee doom. waaye tuddee doom gaa yi naan diggante ba jeex nak ña ngay xiiroo ko ŋaayoo ma wëlbati ko tuddee sa yaay doom loolu dafay fiddali ni rek diggante boobee jeexul waaye sax nag est-ce que gënuta dëgër est-ce que gënuta suude jàngat boobu laa am ci digg mbir moom yi di leen jaajëfal di leen ñaan ngeen di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD bu ko defee man mbir boobu moom jàngat boobu laa ci am ni kon entre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey la ñu gën a sudewu tey la ñu gën a ànd tey la ñu gën a nekk ay xarit le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy le président de la république de tous les sénégalais Ousmane Sonko di le premier ministre mais teewul loolu yëpp aussi ay nit lañ nekk ay xarit yuy ànd ba lu mel nii mën a am. dañu jàll ci beneen cas bu doy waar plus de 30 000 cas 30 000 cas yoo xam ni chaque année dañ koy recenser. maanaam rapport yi nga xam ne dañ ko génne ci wàllum avortement clandestin war fu ko tëjee daal koy joxe plus de 30 000 cas dañ koy am année bu jot ci ak fàttali 51 500 cas d'avortement enregistré woon nañ ko ci Sénégal ci atum 2012 loolu nag boo ko xaymaa mi ngi nekk junniy jigéen yu ne junniy jigéen yu am fukki at ak juróom jàpp ñeent fukki at ak ñeent yu ne fukk ak juróom-ñaar yi yàq nañ ci ëmb muy lu doy waar loolu nag. ab étude boo xam ni quotidien l'Observateur moom moo ko defoon maanaam te avortement yooyu nag lu ci ëpp ay avortement yoo xam ne dañ koy defee lu jaarul yoon ci ay environnement yoo xam ne médicalisé wuñ ko loolu nag moo ci gën a ti doy waar loolu da lay wax rek fi Sénégal toll fi nga xam jamono toll parce que maa ngi doon wax naan le fait que ñu bëgg a indi avortement médicalisé c'est-à-dire mooy wan nit ñi kon mën ngeen a avorté wu parce que comme mën nañ ko médicaliser rek. c'est-à-dire c'est possible quoi mën ngeen ko def te dara du leen ci fekk mu nekk nag mbir moo xam ne mbir la mu doy waar parce que dañuy wax 30 000 cas plus de 30 000 cas enregistrés par année mais loolu dafa bari trop sax donc ba tey mbir la boo xam ne mbir la bu doy waar mais dañu jàll ci beneen information boo xam ne mi ngi ñeel parti bii di PUR ab crise moo fa daal di am secrétariat national. ñoom ñooy réclamer Cheikh Tidiane Youm ñu daal di koy dàq tey mu neex de le secrétariat national du parti de l'unité et du rassemblement muy PUR ci samedi bii la ñu wax ne dañoo bëgg Cheikh Tidiane Youm mu daal di démissionner ci responsabilité yi mu am ci parti bi yépp li def loolu nag mooy responsable nationaux yi ak secrétaire généraux yi nga xam ne ñu bokk ci boobu la fédération. ñoom nag pare nañu pour taxawal ab commission ad hoc boo xam ni ci loolu yi ci la ñuy taxawee ab congrès ci fan yii di ñëw li tax nag ñu wax loolu yi mooy Cheikh Tidiane Youm daal dañoo gis ni respecté wul orientation yi nga xam ne parti bi joxe na ko ci élection électorale yi ñu génn maanaam daal ci élection yi ñu génn yépp nag moo xam ni présidentielle ak législative nee nañ yooyu orientation nga xam ni parti bi joxe na ko daal. Youm respecté wu ko moo tax ñoom ñu bëgg a tàqalikoo ak moom ca France diaspora sénégalais ba def nañ ab mobilisation ngir jàppale Farba Ngom ñoom ñu ne daal mobiliser nañ bu doon ab manifestation boo xam ni ñu ngi ko am ngir jàppale le maire d'Agnam di Farba Ngom depuis bi ñu levé immunité parlementaire nag gis nañ mbir yu mel noonu yu bëree bëri di am ndax ca Agnam
amal nañ fa ab manifestation ginnaaw baat ca diaspora ba amal nañ fa ab manifestation boo xam ni dañ koo def ngir jàppale ki nga xam ne moo di Farba Ngom. ay manifestation yu bari ban daa ciy nekk ñoom nag daal leen dañoo gis ni dëkk bi mbirum dictature yu ñu mel da ci am. waaw ci fàttali nag mën nañoo taxaw foofu de c'est-à-dire Farba Ngom mi nga xam ni dafa nekkoon ci pouvoir nga xam ne du woon ministre du woon DG du woon dara et pourtant moom day da doon jëfandikoo doole yi jàmbur maanaam da doon xeexee l'ancien président de la République du Sénégal Macky Sall di wane ni am naa baat ci moom ndax Farba jote na fekk ku ne ci yu siiw ak yu siiwul sax dégg nañ fi lu ne bu yàggul rek maa ngi koy wax ci ay nit yoo xam ni dem nañ añam ak la ca xewoon bu mu naan mu ni leen fii képp ku fi dugg dinaa ko yëg ak sama territoire la ak nam jëflante ak ñoom mu yàgg koo jëflante ak ay nit parce que lan dafa ànd ak ku yor nguur donc tey même Farba Ngom bu dee ni dafa tooñ yoon sàcc xaalisu réew mi bu dee dañ ko koy jiiñ ni moo ko def am na droit am présomption d'innocence mais nag comme député la dañu war a dindi mbalaanu kiirlaayam ngir leeral loolu léegi loolu ana lan moo ci nekk dictature yaa sàcc sàccuma député nga mënuñu laa topp ci yoon nee nga yow am nga fit wóolu nga sa bopp ni defoo dara nañu lever sa immunité parlementaire nga jël say avocat yu baax nga dem ci yoon jàmmaarloo ak ñi lay giñ sàcc bu dee ni yaa nekk ci dëgg xayrun bu dee ni nekkoo ci dëgg nag wax dëgg yàlla sëñ Farba nga baal ma mais da ngay xam ne nekkoo ci dëgg mais yow lever nañ sa immunité parlementaire parce que lan ñu ngi lay tudd ci mbirum 125 milliards de francs CFA te man gëm naa ni l'affaire Farba bu ñu creuser ba ci kanam dinañ gis leneen lu bokkul ak les 125 milliards de francs CFA l'affaire Farba Ngom moom gëm-gëm bii laa ci am c'est-à-dire bu ñu demee ba ci kanam ñu gën a creuser ñu gën a dem l'affaire Farba Ngom gëm naa ni dinañ ci gis baneen mbir liñ naan lees waxul mën nañ ko cee gis loo xam ne kenn waxagu ko ndaxte c'est-à-dire nekk nit ku riche tu kilim ci boo ko liggéeyee mais lim possédé ci ay biens immobiliers am ko ci ay suuf wax dëgg yàlla man de jàpp ma ni Farba Ngom moo liggéey loolu pour dire vrai jàpp ma ni Farba Ngom liggéey na loolu donc daal l'affaire Farba loolu laa am ci lu ma ci wax. Cheikh Issa Sall ak Mame Boye Diao dañ leen a tudd ci mbirum détournement ca caisse de dépôt et de consignation te rek mu neex ki nga xam ne moo nekk directeur général bu société de construction déménagement di SECAM ñuy wuyoo ci tur Mame Diakhoumpa moom mi daal nay porter plainte ki nga xam ne moo di Babacar Ndiaye nekkoon actionnaire unique ci boobu la société mu daal di séddee lu toll ci 60% pour 6 milliards de francs CFA. lii nga xam ne moo di caisse de dépôt et de consignation CDC daal di koy def filiale reproche des malversations financières de 1,51 milliard de francs CFA ñaari ancien DG ya fa nekkoon nag daana leen tudd ci boobu la mbir de ci boobu la scandale libération daal di xam ne daal Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moo ko mujj jiite ci jamono Macky Sall ak Mame Boye Diao mi nga xam ni moom la wóotu ñoom ñaar ñi nag plainte wuñ leen directement de mais tudd nañ leen ci moomule mbir ci audition boobu nga xam ne doon na ko amal ca dikk moom mii nga xam ne moo di Diakhoumpa daal tudd na ñaam ñaar ci boobule mbir li mu wax nag mooy CDC ginnaaw bi nga xam ni commencé woon na di fay prix session boobu noonu di SECAM le ministre des finances et des budgets Moustapha Ba dafa joxe woon ab lettre ki nga xam mooy directeur général de l'époque Cheikh Issa Sall pour ñu dakkal boobu le mbir maanaam ngir ñu suspendre boobu le mbir mu ni nag malgré loolu yëpp daal teewul ñu ngi doon continuer di fay ba mu toll ci 4,7 milliards de francs CFA lu jëm ci mbirum Mame Boye Diao nag moom Diakhoumpa daal dafa wax ni négociation yi mi ngi démarré ci jamono joo xam ni Mame Boye Diao moom moo jiite woon caisse de dépôt et de consignation ci loolu yi la mbir mu xew ba premier versement sax ci jamonoy Mame Boye Diao la loolu kon moo tax ñu tudd ko ci boobu la mbir ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.